ak jàmm mbokki internetu Les Infos TV am nañu mbégte dellusiwaat ànd ak yéen comme niñ koy defee ci seen chaîne bi bu fekkee gan nga aboneel nga bës ko sa notification bi waaye itam nga partagé ko ba ñeneen mën ci daal di jot dañuy dikk ak yéen ci lu soxal mbirum conseil constitutionnel ak taxawaay bi nga xamante ni daal dina koy am ci 18 députés yi nga xamante ni dugal nañu ab recours ngir contre l'intégration d'Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale mu mel ni lii lee juróon na coow ginnaaw ba nga xamante ni daal di woon nañuy installé ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko foofu ci Assemblée nationale ngir mu daal di jiite Assemblée nationale mu nekk président bile moom nag Ousmane Sonko depuis boobu ba léegi bañ ko daal di amaleb élection wala sax bañ ko daal di intégré mu daal di nekk député teg ci nekk président bu Assemblée nationale li la juróon coow waral sax lu toll ci 18 députés daal di woon contre maanaam lànk ci lu ni mel daal jàpp ne li lee dëppoowul ak yoon waralan sax ñoom ñu daal di dugal ab recours foofa ca conseil constitutionnel ngir nag daal di ñaawlu procédure bi ni ñu ko daal di amale jàpp ne daal kii di Ousmane Sonko yoon mayetu ko mu daal di dellu foofa ci Assemblée nationale ginnaaw ba nga xamante ni daal nañ koy jëlee ca poste premier ministre ba mu nekkoon ñoom daal li ñu jàpp mooy kii di Ousmane Sonko moom amatul benn prérogative ngir dellu foofa ci Assemblée nationale te sunu sartu ndayu réew itam permettre ko mu daal di cay dellu waraloon ñoom ñii ñu daal di dugal ab recours foofa ca conseil constitutionnel ngir nag di sàkku conseil ba daal di tey ut ab dogal waaye li la rek waral conseil constitutionnel moom daal di nañuy déclarer incompétent ñoom daal la ñu xamle mooy bi lépp recours ñu daal di leen di déposer daal député yi dugal foofa ñoom jàpp nañ ne ñoom daal amuñu ay prérogative ngir prononcé wu ci lu ni mel jàpp nañ ne daal li leen du seen prérogative maanaam du seen warugar pour ñu amal ca benn taxawaay moo tax ñu daal di déclarer incompétent ci examiner recours bi nga xamante ni député yi daal nañ koy dugal foofa ca conseil constitutionnel ngir contre l'intégration Ousmane Sonko foofa ca Assemblée nationale ni ki tey jii di le 17 juin 2026 daal le conseil constitutionnel daal di koy fësal xam leen ne daal amul benn compétent ci lu ni mel soxal intégration kii Ousmane Sonko foofa ci Assemblée nationale kon mel daal député yi moom ndam lañ ca bëggoon mujj ñu ko daal di am ginnaaw ba nga xamante ni conseil constitutionnel moom mujjul addu ci lu ni mel lam ca daal di xamle leer na nañ moom daal nee na amul benn compétence ci lu ni mel kon daal incompétent la déclaré moom conseil constitutionnel ci jamono boo xam ñoom 7 sages yi daal loolu la ñu daal di xamle ku nekk nag gisoon na polémique bi doxoon ci lu ni mel ndax ñu baree bari doon nañ ci réagir jàppoon ne sax conseil constitutionnel dafa war a nangu wala sax dafa cee war a réagir bu baax a baax fala sax ñu jàppoon ne conseil constitutionnel moom am na ci ay prérogatives yu yaatu ngir daal di addu ci intégration Ousmane Sonko à l'Assemblée nationale waaye day mel ni conseil constitutionnel moom lam daal di xamle mooy amu ca benn compétent pour daal di cay mën a addu kon daal moom dafa daal di respecter institution bu mu nekk waaye itam bàyyi Assemblée nationale et seen institution ak seen ay règlement intérieur yi nga xamante ni moom la ñu daal di utiliser ba mën a intégrer Ousmane Sonko ca foofa ca Assemblée nationale ba tey dañuy daal di dem ci leneen wala sax dañuy desandi ci mbirum conseil constitutionnel ak verdict bi nga xamante daal nañ koy jox Ousmane Sonko kon la ñu mën a jàpp mooy Ousmane Sonko jamono jile mooy wéy di nekk président bu Assemblée nationale dafay daal di wéy di des ginnaaw ba nga xamante ni conseil constitutionnel bi ñu jàppoon ne daal bu ca réagiré dana tax ñu génnewaat lu ni mel ndax Ousmane Sonko sax ci suba ñu ngi daan xamle ne moom mi daal pare na pour nangu bépp dogal boo xamante ni conseil constitutionnel daat na koy fësal finalement nag dogal bi mu fëlal daal mu génnee nekk na loo xamante ni daal dëppoo na ak li nga xamante ni moo di bëgg-bëggu kii di Ousmane Sonko ba tey nag lu ni mel ñu bari daat nañ ci réagir bi verdict bi wàccee ndax kii di Guy Marius Sagna moom lu mu daal di wax mooy ña nga xamante ni daal dañoo bañoon Ousmane Sonko nekk candidat ci élection présidentielle 2024 ya ba tey ñoom ñi la daal ñoo bañoon Ousmane Sonko nekk premier ministre ñooy wéy di bañ tamit kii di Ousmane Sonko nekk député waaye tam ñoo bañ Ousmane Sonko nekk président bu Assemblée nationale waaye malheureusement nag Ousmane Sonko dafay mujj nekk député dafay des di nekk député waaye tam di nekk président bu Assemblée nationale moom mi daal la daal di xamle moom mi di Guy Marius Sagna te jamono boobu nag kii di El Malick Ndiaye mi nekkoon président bu Assemblée nationale jamono ji mu nekk député moom nag nee na lii la daal du mbetteel ndax Ousmane Sonko des foofa ca perchoir ba daal nekkul benn yoon mbetteel ci décision bi nga xamante ni conseil constitutionnel daal na koy génne moom jàpp na ne lii du benn mbetteel waaye itam lenn la rek moo gën a respecté li nga xam moo di sunu ay institution xam ne lii la daal mooy règlement wu intérieur wu Assemblée nationale ñooy xool da nga xamante noonu lañ ko tënkee ñu daal di cay doxalee nu ni mel ndax lii la nekkul prérogative bu conseil constitutionnel Cheikh Bara Ndiaye moom nee na alhamdulilah Sonko ndam rek ngay am barkeb Serigne Touba moom loolu laa di xamle moom mii di Cheikh Bara Ndiaye mel ni réaction yi daal bari na ci responsable politique yi ba ci Abbas Fall ak ñu ci bari réagir nañ bi conseil constitutionnel daal di génnee ab
déclaration am xam le ne daal dafa incompétent ci recours bi nga xam ne 18 députés yi daal nañ ko fay déposé waaye teewul daal ñu bare ba réagir nañ ginnaaw loolu nag kii di Thierno Bocoum moom nag daal dina cay àddu moom jàpp na ne sax ñii di jubilé moom li ñii di célébrer maanaam di kontaan loolu moom jàpp ne lii de dafa ruslu ndax ab célébration boo xamante ni ab victoire imaginaire la kon moom jàpp na ne daal ñii di yëkkatiku di kañ waaye itam di bànneexu ci verdict bi conseil constitutionnel joxe moom jàpp ne lii dafa ruslu ndax ab victoire imaginaire kese la kon daal loolu moo gën a fës ci li nga xamante ni moo di conseil constitutionnel ak taxawaay ba mu am ci recours bi nga xamante ni 18 députés yu nekk assemblée nationale sax ci opposition bi ñoom ñoo ko dugaloon ngir contre l'intégration kii di Ousmane Sonko foo ci assemblée nationale mu mel ni conseil constitutionnel lam daal di déclaré mooy incompétent maanaam daal amu ci compétence maanaam ay prérogative am eggul foofu ngir mu mën a lijjanti lu ni mel moom da koo bàyyi ak règlement intérieur bu assemblée nationale ñu leen sant baax di leen gërëm di wax ne bu fekkee gan nga seen bi abonné nga bës cloche notification bi waaye tam nga partagé ko ba jeneen man ci daal di jot daañu dikkaat ak yéen ci yeneen xibaar ci rek